yéen a ngi déglu Bawol Média FM fii ci Touba Mbacké rajo bi jóg ngir taxawu askan wi. ci kër gi bëggoon sëriñ bi nga defal nu kan mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Mouhamadou Lamine day Bara Falilu waxtaan ci moom day yomb na jafe na ci ku mel ni man ndax sëñ Bara dafa doonoon sëñ Fallu di sëñ Tuubaa defe naa foofu daanaka mën naa fee yam ku dem ba doon tun sëñ Fallu doon sëñ Tuubaa ku bëgg a wax lu weesu loolu ci yow looy wax dafa mugg waaye nag loolu it dafa dox ba mu agsi ci moom te it ku xamoon sëñ Bara xam ko bu baax bi loolu doxee ba agsi ci moom da nga xam ne lu mu sëñ Tuubaa sax mooy def loolu ci ku ko neex waaye liggéeyam ci la xam naa ne daal keroog bi nga xam ne yàlla dogal na sunu sang bu tedd ba sunu yaakaar yi sëñ Saaliwu dem na fekk Cheikh Ahmadou Bamba bi ma xëy si ci moom daal li ma ko wax mooy keroog bi la sëñ Fallu di tudde Mouhamadul Amin bis bi tax ndax yaa jëkka doon sët yaa jëkka doon xalifa ci sët sëñ Tuubaa yi jëkka doon xalifa ci sët sëñ Tuubaa yi nag ku ñu wóolu moo ko war a jëkka doon ku ñu wóolu moo tax ndax da ngay ubbi lépp a ngi fi sax lépp a ngi fi sët sëñ Tuubaa yëpp ku ci ne mu ngi fi waaye dañoo nekk ci foo xam ne buntu la dañ ko tëj yow mii nag nga xam ne dañ laa wóolu suñ Fallu tudde la ko yaa war a ubbi bunt bi kon bis bi tax te loolu wane na ko suñ Bara daal man mënuma sori ci moom gannaaw dafa doonoon sama sëriñ lu ma fu am na foofu mënuma faa dugg ndax mën nañ ne kon li muy sama sëriñ a tax mooy waxe noonu waaye maa ngi ñaan daal li ngeen nar a doxal ci moom ci bis bi ci jëf ak ci wax lépp yàlla na ko yàlla nangu te defal na ko lépp muy ay xéwal yu baawaan ci réew mi ak ci lislaam bi ak ci yoon bi ak yonente bi ak Sëñ Fallu Mbakke. yéen kàddu ngay jëmale ci njabootam gi nga xam ne ñoo koy taxawal bis bi nag di ko ci fàttaliku umu islam. njaboot gi itam sëñ Moustapha mooy xalifa ba sëñ Moustapha waaw rakkam yi ñu ngi koy gërëm te bu defutoon bu melutoon lu tax ñu gërëm koy duñ ko mën te mu ngi doxal li mu war a doxal mu ngi taxaw ci gannaaw Alaaji Bara taxawaay bu rafet fi sëñ bi tegoon tànkam fa la teg tànkam li sëñ bi bëggoon moom lu bëgg mu ngi toppatoo njaboot gi doom yeeg ak li fi sëñ Bara bàyyi lépp murid saadix la itam sëñ Musaa murid la moom bu baax la bokkoon nañ sax daara ci Saalum xam naa ko bu baax nii mu mel naka jekk noonu la mel te itam wóolu naa ko daal te it yoon wi wóolu na ko bokk yëpp wóolu nañ ko maa ngi koy ñaanal daal mu naal yi nga xam ne moom la naal ci gannaaw mbaayam moom bu toogee rakam yëpp wóolu ko topp ci gannaawam naw ko xamal ne lañ ko wóoloo ak lañ ko nawee ak lañ topp ci gannaawam lépp ci jikkoom lay doon moom daal nañ góorgóorlu lu baax xam ne daal koo xam ne kii sëñ Fallu mooy sa maam daal sa Ahmadu Bamba di sa maam soo melo ñëpp dañ cee war a jànge
te it ñu ngi koy def nag moom ku yàgg ak ñoom xam nga ñu dem benn bis rek ñaari bis rek ngeen tàggoo waaye ku yàgg ak ñoom tuuti da nga xam ne mat nañ jàngukaay waaw. jërëjëf. yéen a ngi déglu Baol Média FM waaw léegi mën ngeen ñoo déglu nu mu leen neexee ak ci seeni téléphone portable waaw su fekkee ne télécharge ngeen application bii di Tunnel Radio wala boog ngeen télécharge Sénégal Radio ngir yeneen leeral mën ngeen ñëwoo ci 33 979 38 46 33 979 38 46 wala boog ngeen woo ñu ci 30 103 78 94 mbokk yi Baol Média FM du tàyyi mukk ngir dab seen bànneex.